ak képp kuy soppee seen Saliou. jërëjëf aywa fu ñuy tàmbalee express amut. non express bi may indi dama ci ànd ak xol bu jeex. am na benn waay boo xam ne bu ma nekkuloon ci rajo dinaa teg lu bon mais ci rajo laa nekk. mais waaju bon. machine Alioune Diassé la sàcc. ordinateur da ngay wax rek. sérieux ordinateur groupe Futurs Médias bi la sàcc. waaw kay. fu mu ko sàccee. buntu Sonatel bi nekk Parcelles. Alioune Diassé daa duggoon ci Sonatel. dafa dugg ci Sonatel bi jël saagam teg ci suuf oto bi. waaw. donc dafa mel ne dafa am lu mu joxtoon ba noppi wàccee 16 bi teg ci pour bañ ñu gis ko dugg Sonatel bi génn gis waa ji dajji oto bi dajji. jël saag Sonatel bi amul ay vigile. benn question ngoog. gaar parking Sonatel bi xanaa Sonatel bi amul ay vigile. muy benn question ñaareel ba mooy waa ji ko sàcc MacBook Pro faaw nga doon nit ku idiot ñu baal ma ci kàddu gi pour sàcc ko jamono ji. mais est-ce que MacBook bi la doon sàcc est-ce que du saag bi rek la jël. mais lu mu ci mën di doon. xamul lu ne ci biir saag bi daa sàcc saag bi rek. waaw mais xam nga Boubacar xam nga léeg-léeg nit dinañ gis ñuy dóor sàcc ñu naan yërëm leen ko. mais bu ñu la sàcc rek nga xam ne jaruñoo yërëm. imagine toi ordinateur bu mel noonu chéré noonu. ak li ci ne lépp te groupe nga jël saag bi Futurs Médias yëpp seen liggéey. au delà de ça sax saag ba ñaari disque dur ma nga ca. disque dur boo ko dugalee da lay bindal Diassé RFM defal la numéro bi benn micro ma nga ca saag ba. c'est-à-dire moom dafa dévaliser Futurs Médias yóbbu ak ñaari clé USB. li may ñaan mooy képp koo xamante ne ñëw nañ di la ko jaay wala ku gis saag boobu. saag bu marron. saag bu marron man indil ma ko fii. ordinateur MacBook Pro moom ku ko taal ñu xam foo ne. mi ngi noonu. ku ko taal ñu xam foo ne. ñoo xam foo ne kuñ koy jaay. li laay wërësoo li woote leen jox ma sa numéro 77. 632. waaw 73 69. 73 69. waaw. bu fekkente ne boobu jàllul. ñu woote Alioune Diassé borom machine bi. 77. 532. 60. 45. 77. 532. 60 45. mais wala man 77. 157 17. mais Ndiaye. buntu Sonatel. xanaa buntu Sonatel boo fa gaaree. waaw kenn warulaa mën a Sonatel ban la. bu Parcelles Assainies. mais buntu Sonatel boo fa gaaree xanaa kenn warula mën a sàcc. normalement. du yoon ndax Sonatel dafa am ay vigile non. waaw man de dinaa fa gis vigile waaye xam nga léeg-léeg yëf yi dana jaxasoo goo xam ne ñoom généralement ci biir rek la ñuy toog ñuy garder. dañuy gérer seen ñoom daal ci biir la ñuy toog bu dara amee ci biir sécurité ak yooyu mais ci biti moom toppatoowuñ ko. Sonatel yi may dem yëpp ñaar loolu laa fay gis waaye ki def loolu daal def na jëf ju ñaaw ñoom it faaw ñuy def seen client en sécurité. ñëw de. ñoom ñu yor au delà même de Sonatel képp koo xamante ni yor nga benn lieu boo xam ne nit ñi dañ fay soxla ñëw pour di fa wut si dara taxawal leen seenu kaaraange assurer leen seeni matériel ba keroog ñuy dem. gaare ci buntu Sonatel def nañ ko fii ab hôpital nga gaare fa ñu roñ la nga yóbbu la nga fa bàyyi dem c'est pas rafetul. boobu loolu la ma daan kaas day ñëwaat rek. gardien yi fay ñu leen lu ñuy fay ñu leen de. doo xoolee ci biti waaw mais dafa am xam nga ne société bu toll ne Sonatel. waaw war naa weesu foofu. war na fa weesu xaw ma domaine am la xaw ma domaine mais dama ne bu fekkente ne sàcc gi ñu ngi ko defee ci buntu Sonatel bi. ñoom ñëpp. def nañu njuumte. waaw. ki sàcc moom du nit. lu ma ko bëgg a xeeb ko. mais nit bu ñëwee bu mel ne société bu mel ne Sonatel Senelec alentour yooyu yëpp. ba ci banque yi. effectivement seen sécurité dañ ko war a jël mais léeg-léeg Boubacar da ngay banque yor benn 10 000 francs war koo jël ci gab bi mais yaa ngi xalaat su ma ko roccee ba duñ ko roccuwaat ci man. waaw da ngay mujj romb gab bi te am na gab xam nga gab yi Sénégal daa sàngaar. wala nit ñi dañu mën wax. parce que kaaraange amu fa. wala bala ngay dugg nga da ngay gis ay 20 personnes yu taxaw ci wetu gab bi noonu di xaar nga dugg ñu ne waaye mais gannaaw doo ma jox dara. xoolal ma dugg génn. xoolal ma loolu ñu dogaale la. xoolal ma loolu te dogaale googu mais loolu vigile yi ñoo ko yalwaankat yi ci buntu gab yi. loolu vigile yi ñoo ko war de sécurité bi ñoo ko war de kii. Mohamed mais yow booy dugg gab ki sa ginnaaw xam na sa code. xam na ñaata nga fa retiré boo deful ndànk sax mu wax la fa nga ko jëmee. waaw mais loolu amatul sutura vigile yi ci banque buñ demee ba ñuy sàcc ordinateur ci banque bi Sonatel. mais c'est le monde à l'envers loolu àdduna bu juutu la nee naa la vigile yii fii ak gars yi xaalis di leen ko jox. kii directeur Sonatel du Ngor sa mbay de moom. non monsieur Alioune Ndiaye. dinaa ci wax ba mu indil ma MacBook. dinaa ci wax ba mu indil la MacBook ba mu indil la ordinateur. non mënulaa indil ma MacBook moom. baax na baax na. sëñ bi Ndiaye moom. boo xoolee si biir bët sax mu sëgg. mais Ndiaye nag dañoo bëri kersa. yee booboo ci raw. man xàmmee wu ma ko ci gars yi. man xàmmee wu ma ko ci gars yi non doo ko mun xàmmee.
man xamee ma ko. mën na laa romb nii di furux nii di dem waaye moom. mënoo fexe ba mu xool la ci bët. man moom xamee ma ko ci gars yi. mënoo fexe ba mu xool la ci bët mais daal càcc ñi koy dégg daal nañ xam ne. mais njombe la de. sàcc nañ fa suñu ordinateur buntu Sonatel. buntu Sonatel parcelle. waaw mais waaj du ko jaay. parce que jaay. loolu mënu koo jaay. ku ma ko yóbbul. na ma bu ko taalee. saa yu ko taalee ñu xam fu mu ne. moog iPhone yi ñoo yama. waaw. moog iPhone yi soo ko sàccee bala nga ko jëfandikoo. mais xam nga par exemple diir bi mu koy téye ak lam cay def bul xam fu muy mujj est-ce que ndax bu ñuy gisaat duñ gis carcasse la muy yàq xam nga yooyu yëpp ay préjudice neen la. doy na war ki ko sàcc na ma ko indil. pourtant mën na sàcc. man bu fekkee daa soxla xaalis man mën naa koo jox. naa sàcc yi samay xarit lañ su ma ko ñaanoon léegi mu indil ma ko. ñaan ko ah ñaan ko. yow mi ko sàcc maa ngi lay ñaan nga indil ma ko RFM ma joxal ma ko. est-ce que boobu su ëpp fay bagage. kan ci boobu bagage yi ñëpp fa nekk. li ñu naan ku yor nee ni jàmbur doo Oui, bëri ma. bagage yi ñëpp fa nekk. ku yor nee ni ñu jàmbur doo bëri. ku yor nenu jàmbur doo bëri. nee ni jàmbur. neni jàmbur. foog nee ni bari. foog nen yi bari. ak na kon tamaate jàmbur. ku yor tamaate jàmbur. waaw bu njamb wala bu doom njamb bi. tamaate njambu ay jàmbur. dégg ñu naan koy jaay kamaate doo bëri. ku jaay tamaate doo bëri. ndax suñ ci dëggee mu toj. day pecc jaay ma ñetti géej ak ñaari yet xaw ma lan ak lan. dégguma ku jaay tamaate doo bëri. waaw suñ ci dëggee mu toj. suñ ci dëggee mu toj. jaay ma ñetti géej ak ñaari yet damay toggi mbaxal. eh way sax waa ci doole taasu de. est-ce que taasuwul ba pare. express bi benn waay la boo xam ne mi ngi dafa nekk prison bu Thiès. Jugé nañ ko le 1er décembre ba acquitté ko. association de malfaiteurs lañ ko arrêté woon ba acquitté ko ñu ngi tudd Ablaye Faye. mais biñ ko acquitté ba libéré ko ba mu war a dem nag ji prison bi jël ay bagages pour ñibbi ci lañ ni ko yow doo demagum ndaxte deuxième cabinet bu Kaolack deuxième cabinet région de Kaolack daf la soxla donc da ngay xaar ba ñu jël si la mais boobu ba léegi le premier ba léegi kenn jël siwu ko ba léegi ma nga fa toog kenn waxu ko woo na kenn waxu ko tooy na ba léegi ma nga fa toog. waaw li mu mën a ñaan mooy sama xam-xam bu gàtt. waaw ñu dimbale ko enrôler dossier am. waaw mais ñu ko fa teg ñi ngi ci yoon. waaw moom ma fa toogit mi ngi ci yoon. waaw. liñ ko mënal kay mooy dimbale ko wax ci mbiram. waaw létt ko baa ñu firi ko. voilà en tout cas le jugé nañ ko mais ba bu dee libéré la juge d'instruction. waaw. loolu moom mandat dépôt yi nga géej yëpp juge d'instruction ko wala moo la koy fëgg nga toog. waaw moom bu la soxlaa. waaw nee nañ ko daal dalaa soxla toogal xaar ko. moom ma nga Thiès yóbbuwuñu ko Kaolack. merci beaucoup léegi waxuñu ko nag dara li ñu mën mooy. ba wax en tant que ku koy ñaanal ndimbal. mooy kilifa yu justice ya ko fa bàyyi. nañ ko wax. létt wala ñu firi ko. voilà buñ ko dee tëj ko bu fekkee dañ koy bàyyi mu dellu gannaaw. mais xam nga li gën a metti ci toogin mooy cogandaay xam nga cogandaay. xam nga ko cogandaay mooy la. Boubacar xam nga ko. coxandaay na moom moo koy soog. jour football yi bu ñuy photo ñiy taxaw ñiy tëb ñoonu ñuy kiyee nii. genre jonkan jonkan na ngay yegg. waaw cogandaay mooy nga. waaw mais genre jonkan la genre yooyu la rek. waaw loolu la toog boobu moo gën a metti ci toog yi. nañ ko dimbale. yàlla baax na yàlla. Xalaas Express beneen. waaw Saint-Louis la jógee. benn femme boo xam ne ndeysaan démb bi muy woote 157 jooyo ko dese woon nee na moom. sëy na lu ëpp fukki at yàlla joxu ko doom. mu bëgg ñi nga xam ne mën nañ cee ñaan ñu dimbale ko muy benn. ñaareel ba mooy moromi jigéenam yi la wax nee na ku ci jurati doom ku ci amati doom sa xel nekk ci sànni ko. nga jox ko mu may ko ndax mu fukki at ak lu tekk sëy na ko amul doom. te xam naa ne bari na ñu nekk ci situation boobu. mais moom wax na loolu ñi ko mën a ñaanal nañ ko jàppale. ñi nga xam ne dañoo am doom te yor ko tëleen. nañ ko jox. ñu doxal. waaw ñu doxal. te gis nga li nga wax noonu dafa am solo de ngi des fois samedi fii laay def émission nit woo ma ne ma Ndoye Bane damaa ëmb. te sama doom ji mënuma ko yor. ma annoncé ko ci rajo bi nit ñëw. ni ma doom jooju dama koo soxla. soo defee enquête ba mu wóor nga présenté leen ñoom ñaar. da ngay jékki-jékki ñu la ndaw sa am na doom ba jox na ko kee. kee di ko yoral ñuy déggante. mais loolu suturaak sax ak jàppalante boobu. am côté fu ne nag lañ may wooyee. mais ban non doom. góor gi nee na ma yow li ngay xëy di ko wuti amoo ko. nit xëy na yor ko di seet ku mu ko jox gisu ko. waaw. moo tax ñaan rek. ñaan rek yàlla na yàlla dolli sutura. amiin amiin amiin. beneen Xalaas Express bi may tëjee ci benn journal bu ñuy wax Libération laa ko jàngee. mu xew hôtel Teeru bi. hôtel bii nekk fii ci corniche bi nee nañu. bu dig réveillon du mooy 24 jàpp 25. waaw. ña fa reere woon yëpp intoxication lañ fa jëlee. bàyyi li ngay wax. waaw. hygiène la service bu bon la en tout cas daal ci ni ko Libération bindee. mooy hôtel Teeru bi ñi fi reere guddi réveillon. ñëpp dañoo intoxiqué. léegi nag. yow jar naa defi gëstu de. xëy na ñoom dinañ ci leeral. nga
intoxiqué ci wolof mooy lan sax. biir buy daw rek. tey arrêté. waaw loolu lu métti la nag. te xam nga hôtel yi seen lekk yi day seer xam nga boo jigéen ba pare bëgg cee jënd ordonnance day métti. wóorul sax te mu daw su dawee la 24 ba la 31 nag. da ngay waaru de. xam nga boo wootee la 25 di dawloo biiru nit ñi mais la 31 boo wootee doo gis kenn. ah. ka ko ma ne ka ko def non wala ña ko def dina fekk ñu régler situation. mooy yow de xam nga kundu bi ndey sama boo gisee dina fekk ñu régler situation balaa boobu. yow loo ca xam. non dama xam rek. non il faut dinañ régler situation balaa boobu. de hôtel dem reportage ma fay yóbbu. hôtel dem reportage. couvrir cérémonie moo fay yóbbu. couvrir cérémonie. séminaire. waaw man nag ba ma fa laajee café ñu naan ma xawma ñaata laa fa gëj. café 3000. waaw. maa ngi yóbbu 4000. café 3000. wala 5000 ah hôtel yi nag ça dépend rek. ay yow potu café di jar ñetti téeméer xam nga. oui ma dama lay wax lu leer. waaw hôtel yi ça dépend des niveaux. waaw. am na 4 étoiles am na 2 étoiles am na 3 étoiles. étoiles yi fu ñuy ne étoiles. dafal nànk rek. xaaral rek yow nga ne. étoiles yi fu ñuy nekk ci hôtel bi. dañ ko ciy bind. waaw bind rek. déedéet dafa loolu ci service bi la. waaw Ndoye dafal nànk. loolu niveau de service bi la. xam nga ku ne. étoiles yi moomuñu ko de maam yàlla moom. non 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 Ndoye xamoo dara. waaw. yow xamoo dara. étoile naan ay étoile wàcc bees. keroog damaa romb gis ñu bind promotion la nuitée 68000 mais kii fay location 68000 par weer nag kooku moom loolu promo la ci moom. waaw mais yow du benn. ah kon baax na. du benn yow xam nga dëkk nga ci réew mi am nga fi nekk. ñi dëkkul ci réew mi nag bu ñu ñëwee fu ñuy fanaan. mais café 3000 moo ëpp na. mais yow café junni am na. fu ñu koy jaay. café ñeenti junni am na taasu café ñeenti junni am na. est-ce que xam nga ni café bi gën a cher. café bi gën a cher ci àdduna bi. espèce su golo la mais du golo. mooy lekk café boobu. non sérieux. espèce su golo la mais du golo mooy lekk fruit wu café boobu. bu paree bu demee douche loolu noonu di wàcc dañuy defaree café bi te mooy café bi gën a cher ci àdduna bi. loolu fan la. non mooy je veux dire que café bi gën a cher ci àdduna café bi gi fu ñu koy jaay foofu lañ koy defee mais dans tous les grands hôtels du monde entier. oui ma baax fépp mooy café bi gën a cher. yàlla na mu yàlla mos a. nañ gërëm sëñ Bamba mi ñu baax. mais nag jàpp leen que ni. café Touba gi daal. boobu fukki ku koy naan doo tële. juróom doo naax doo dof da ngay bari xam-xam lépp ngay bari café Touba. ma ne ma wax la. jërëjëf borom réew mi nag. jàpp leen ni ñoo gën a France serle France léeg-léeg ay café parce que France xam nga 1 euro lay jaayee café. man loolu de laa xam. même ci Champs-Élysées yi mais ñun nag suñu café daa seer de. fee Ndakaaru ñun ay kër sax léeg-léeg ñoo ko gën a serle France bi. ñun ñooy Ndakaaru. moo tax acca bismillah fu ñu tàmbalee. Touba lañ jëm. Touba. benn waaye ngeen di déglu boo xam ne jarbaatam bu jigéen dañ koo dénkaane woon kër bàjjanam maanaam kër turandoom. turandoo bi di koy dóor. xale bu jigéen bi daw. am na 16 ans nag. déjà. waa ji muy nijaay ji ak yaayu xale bi boobu ba léegi ñoo ngi wër fu ne dugg nañ fa. xamuñu nu ñuy def léegi nag ñu dem ci RFM Mbàkke comme xam nañ ne fa la problème yi di saafaroo. la solution se trouve là-bas. ñu dem foofa daje fa ak Pape Balla Gaye wax ko ni yëf yi demee. moom la ñuy déglu bari nag luñ ci mën a jàngate après. Pape Balla jam na. waa mbokk yi man de damaa am xale boo xamante ne bii sama doomu rakk la bu jigéen dafa réer mi ngi tudd Anta Jaxate kër bàjjenam la nekkoon nag Tëngéej wante nag depuis jeudi ba léegi si dafa réer xamuñu si moom dara ndaxte bàjjenam daal daf koo digoon ay dóor xale bi nag war naa am lu war a tolloog fukki at ak juróom benn jàpp fukki at ak juróom ñaar ñuy ñaan nag képp koo xamante ne bii gis nga ko mën ngaa contacter ay mbokkam yaayam nag mi ngi fii Mbàkke waa numéro téléphone yaayam mi ngi nekk 77 274 05 06 77 274 05 06 depuis nag alxames ba léegi si nag la xale bi réer la dem yoonam ba léegi si gisuñu ko xamuñu nag fan la nekk nag ñuy ñaan nag képp koo xamante ne bii gis nga ko daal mën ngaa woote si numéro boobu xale bi nag mi ngi tudd Anta Jaxate papa mi ngi tudd Njaga Jaxate yaayam mi ngi tudd Ngóone Caam ñuy ñaan nag képp koo xamante ne bii daal gis nga ko daal nga jàppale ñu si daal ndaxte bàjjanam la nekkaloon bàjjanam mi ngi tudd Anta Jaxate moom xale bi mi ngi tudd Anta Jaxate daf ko diggoon nag ay dóor boobaak léegi si alxames ba léegi si nag fu ne nag ñi ngi fay yónnee ay message mais xamagul si moom dara daal ñuy ñaan daal képp koo xamante ni bii gis nga ko daal nga dimbali ñu si daal insha allah loolu daal lañ bëgg. MacBook Pro bu Alioune Diassé dafa réer. ñu ngi ko sàcc buntu Sonatel bu Parcelles. MacBook Pro Retina 15 pouces ñaari disque dur ñoo nekkoon ca sac ba ay disque dur externe ay clé USB ak benn micro benn câble indil leen ma ko ngir yàlla. dina ñëw mais xale boo ko diggee ay dóor moom. mu xam ne ay dóoru dénjéeme la. day daw. waaw loolu nag day daw de. ay dóoru dénjéeme. xam nga yow mi ku koy dikk. bu dawee nga nekk ci coono.
parce que maire bii dañ ko dénkoon. fi mu ne ak bu la ko waxul kersa topp na ko. dëgg la jaaxle topp na ko. ñi ko dénkoon mënuñoo dal ci kawam. la xale ba def ba mu dig ko moo tax xale da ngay waxtaan ak moom rek. da ngay waxtaan ak moom naxante waxtaan ak moom rek. day waxtaan ak moom rek. inspecteur non dañoo waxtaan. ndax koo digi dóor mu daw parce que da nga ko mës a dóor. mais man fi ci côté ci waxu dénkaane sax nit ñi nañ téye seen doom yi doom kër ndeyam ak kër baayam. dénkaane doom yi. xale yi ñu dénkaane ci biir kër yi li ñuy daj. dañ leen di dóor duñu jàng. di leen raxasloo ay booli fajar. di leen fóotloo fajar. dañ ciy gis am na ci ñoo xam ne ñu ngi may déglu jamono ji yaa ngi may déglu. sa dooma ngay nelaw doomi jàmboro ngay fóot. sa dooma ngay nelaw doomi jàmboro ngay raxasi bool. sa doomam jàngi na doomi jàmboro nga ca kër gay fobeer pour lan. jéeg bi bari loolu lañ fa nekkee raxas ak fobeere sax d'accord naa ci waaye raxas ndap yoo xam ne yow lekk nga ci. maa gis 24 décembre 24 la woon réveillon 24 décembre nit famille reer xale bi reerul ci biir kër gi. ñu woo ko pour mu ñëw raxas ndap yi. waaw te reerul ci biir kër gi. xam nga ni loolu yéem na ak di ko ber sa doomu frère sa doomu mag bu jigéen sa rakk bu jigéen nga di ko ber te gis nga nag yooyu ñuy def suñ demee ba ca kanam 10 ans 15 ans 20 ans après nga ndaw xale bu jigéen boobu doon nekk ci biir kër gi di sonn ka raxas ak kii. moo leen di yor ñoom ñëpp. ñoom ñëpp moo leen di yor. ñoom ñëpp xam nga chaque jour yàlla jox ñu tegtal. am na yenn yoo xamante ne ji jarul kenn di wax mais yàlla moo lay yeel boppam. comme li nga wax sànq. jàppal xale di ko sonal di ko mettital pour yow da nga ko bëgg a toroxal. yaa ngi koy formé da nga koy forger. yaa ngi koy defar man am na benn xarit bu jigéen boo xam ne raxas bool a tax mënut a am yaram ba fi mu nekk nii. waaw daa raxas ba baaraam bi des ci bool yi mais fi ne boo ko xoolee. tey buñ la waxee ne la dund na lii doo ko gëm. àdduna ngi noonu. ñi ko dund ñëpp ca kanam la ñuy nekk mais ña nga xam ne te ñu ci bari. mais ça ne veut pas dire que raxasi bool day tax a tekki de. déedéet non seulement ca kanam ngay nekk mais day fekk boo màggee. da nga mën a téye sa kër. waaw dana la defal formation. parce que imagine xale bu ndaw 15 ans nga sumb sa fóot yow sa fóotu jëkkër ak sa fóotu doom jox ko xale boobu bu ko defee macha allah dañ ko war a féliciter. bu màggee kooku du soxla dem naan sama jànk bi da ñëwul tey kon lu may def téye ay boppam ndax loolu yëpp dana ko mën a defal boppam dana ko njëriñ bu fekkee tamit nag demul ba tekki yenn tekki yi dana ko jëriñal ci biir këram. dina ko jëriñ say doom duñ mën dara. dégg ma joor say doom ñu ci bari maire yu ci bari ñoo sànq seen doom yi de. yaa ngi bayal sa doom teg ko ci kaw muy nelaw nga jox la sa doomu frère nga koy torturer. nga yaakaar ne yaa ngi koy mais genre doom yooyu ñuy bayal nag. waaw bu ñu màggee ñooy xale jigéen yi am sinusite. bu ñu sëyee fu ñu bali ci soli. ñu ne déeta waaye ñu ne maanaam xeetu jàngo bu ñu demee seen kër jëkkër coonay neen lañ fay nekk. mooy jabaru ordonnance jabaru ordonnance waaw jabaru ordonnance. dégg naa bu ne man non boobu moom xaw ma ko jabaru ordonnance. boobu moom xaw dégg naa bu ne. mais sa beñee non sama beñee yi sama mère Mariama Thioune. waaw beñee mi kenn du moom. jërëjëf mère Mariama Thioune. waaw ça s'appelle beñee xewal et jus naturel. waaw jus yi de moom seen mère Mariama Thioune. jërëjëf yaay booy. waaw ci beñee yi. waaw fu ci topp. bi ci topp. dama gisul sax. bourse étrangère. ay ca doxalal baax. kii nii benn femme la bu nekk Marseille xaw ma Paris mais doomam fii la doon jànge ba am bac am ñu may ko bourse état bi may ko bourse mu dem. moom nag nee na day am na ay moyens mais day alerter population bi alerter état bi ci xale yi nga xam ne dañ leen di may bourse. nee na nañ arrêté di may xale bi bourse noonu rek. mu ne képp France amu fa ndey amu fa baay mënul lijjanti boppam. nee na xale yu bari ñaa nga fa dañuy mujj wàcc yoon wi di def naka su dul noonu parce que état Sénégal da leen a may bourse te suñ demee ba ci université ba du leen accompagner ba xale yi loger toog. nekk ci sécurité. ba pare ñu leen di doog a bàyyi. mais xale waaw ñoo dul wax dëgg bu ñuy wut bourse. waaw état bi du jël bourse rek may la ko de am na ay conditions yooyu remplir. nan nga fay nekkee loo fay nekkee loo fay dundee. boo ci wax mu ne la waaw. remplir dem rek la ñuy gis ndax bëgg a dem. buñ demee nag mais attends jaaxaan di saw kay balaa kenn tooy nga tooy. voilà léegi nag maire bi loolu lay dénoncé dafa demoon doomam dafa nekkoon ci problème yu mel noonu. mu récupéré doomam gisaat beneen sénégalaise. bari na fa beneen sénégalaise boo xam ni mi ngi nee na dégg na ko muy wax wolof rek mu nekk ci même problème yi xale bi nekk ci diggu école bi di jooy. mu laaj ko mu expliqué ko mënoo même problème ak doomam mu récupéré xale boobu yóbbu këram
yor ko yor doomam te nee na xale boobu moroomu doomam boobu xamul papaam xamul yaayam da koo yor parce que sénégalais rek jàppale ko te jàng te su ko bàyyee te mu sànku tax xamu fa dara ma ngoon ci diggu université ba di jooy mu récupéré ko pare daan ni te gis na sénégalais yu bare yoo xam ne ñu ngi ci dëkk ba dañuy mujj bàyyi njàng ma nekk ci leneen nee na pour bu éviter loolu nee na mu wax ak parents yi wax ak état bi pour que ñuy accompagner xale yi ba xale yi mën a jàngi tegu ci yoon ñi waaw buñ teel ñibbisi buñ teere teggi seen loxo ci kaw xale yi xale yu bari ñi dañuy am bac egg mais suñ demee duñ jàng ndax amuñu ay moyens état bi yenn saa yi duñ leen accompagner seen bopp ñoom it bu ñu bourse lu ñu wax dëgg voilà te Sénégal dañu war a bàyyi xam nga boo jàngee bu baax état bi da lay may bourse naturellement waaw pour nga dem jàngi waaw état bi xool ci yi muy soxla ci ay 10 ans yi di ñëw 5 ans yi di ñëw mu yóbbu la ci branche yooyu noonu mais bu la mayee bourse mais ku mësta dem Europe ci boppam moo compliqué boo fa yeggee du ñàkk condition yoo ciy jote non defal nag condition bi mooy dafa am condition wu jàng bu baax muy benn am condition wu ñaan bourse am condition wu am lii bind gouvernement bi ñu may la bourse boo yooyu noonu am na mais ñi jàng ba ne alaw ñooñu noonu dañ leen di may bourse naturellement yóbbu leen parce que réew mi da leen di soxla mais accompagnement bu muy wax dafa am solo très bien yaxu da nga amoon bourse wax ñu maag yow ñoo bokk lu ñuy dund maanaam buy demandé bourse am na ñoo xam dañ lay laaj foo fay dal koo fay nekk ndax am nga mbokk boo xam ne wala yow ñi la jur yor nañu xaalis boo xamante ne ji tey doo fa tumuranke lu ñu la wax nga ne wii te yow bu fekkente ne da ngaa dem fekk am bourse rek nga ne ko parrainé ma dem compte bancaire lañ ma laaj ay relevé nga dem déposé ko après problème bi lay dund parce que bourse ay relevé de compte am la lay jox waaye da la jox xaalis boo fa nekkee loolu moo indi problème yi am na sax ba ci ñiy dem di football yi dañ naan tépp foofa centre de formation ba la ñu laaj duñ ko matal ñu nekk ci réew yi taxawaalu mooy problème bi ko daal di waaw dañuy gonfleel ma sama contact yooyu genre affaire ñaareel mooy ñi leen di may bourse dañuy def ay enquête ci données yi ñu leen di jox bu la nee par exemple am naa fa mbokk xoolal ndax am na fa mbokk compte bancaire wala xaalis bi lii laa joxe xoolal ndax compte bancaire am la est-ce que moo ko moom ndax ma nga fa yooyu yëpp da ci war a bokk kon ay yàkkal ma lay doon merci beaucoup jërëjëf ñu déglu ko jaay ca ok asalaamaaleykum Ndoye Bane maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant donc di rafetlu li ngeen di def rafet na trop yow ak sa équipe bi donc vraiment nit ñi ngi am sax courage di wax ak yéen parce que vraiment li ngeen di def yéen a ngi ci yeete et puis vraiment yéen a ngi trouver solution pour nit ñi bu baax a baax di leen remercier man nag je suis une mère de famille bu nekk en France donc dafa am daal benn problème boo xamante ne bëggoon naa trop ñu bàyyi ci xel mooy xale yi nga xamante ne dañ leen di may bourse may leen préinscription ne leen ñu ñëw jàng ci fii en France wala feneen en Europe ma wax leen ne leen nay am suivi tuuti parce que xale yi dañ leen di may bourse may leen préinscription ba pare te du am suivi xale bi dañ koy may ba mu toppatoo visa wam Sénégal ku nekk xam na ne lépp lu ñuy def dafa yéex xale bi à partir de Sénégal lay dem à l'université ne leen dama am préinscription dama war a jàngi dama bëggoon pour sama affaire bourse bi ngeen lijjantil ma ko comme ça su ma demee foofu mun ko fa fekk ñu xamal ko ne ko parce que li ma leen di wax dafa dal sama doom ñu xamal ko ne ko déedéet lii fii lañ koy lijjantee boo demee foofu boo demee consulat dinañ la lijjantil sa bourse nga jot ko xale bi waaxu ñëw ba fii bu ñëwee fii dem consulat ñooñu ne ko déedéet fii ñun duñu occupé wu loolu ñun à partir de Sénégal rek la ñuy envoyé tour yi comme ça ñu door leen a jox seen bourse léegi xale bi nekk fi du am bourse du am fu mu nekk du am dara mu metti lool man sama doom lu tax ma cas bi ma xam ko c'est parce que sama doom a fi ñëw di jàng si am 19 ans donc am bac plus mention ñu may ko bourse ak préinscription xale bi ñëw ba fii dara man maa mujjee inscrire sama doom wutal ko ci résidence étudiant mu dëkk fa yàlla def bi muy inscrire foofu am beneen moroomam bu fa nekk boo xamante ne dafa ñëwoon di jàng si taxaw foofu amul nu muy def amul benn condition parce que ci université yi suñu jëlee seen quota ba pare da ngay ñëw ay numéro lañ lay jox ak kii ne la demal nga xool fii pour foo nekk en attendant
parce que mënuñu la dëkkal ci université bi parce que fees na parce que ñun suñu yëpp dafay yéex Sénégal xale yi dañuy yéex a ñëw fekk affaire yi commencé na. donc xale boobu tamit dama ko mujjee jël boole kook sama doom xaw ma ko guddi xaw ma ko bëccëg xaw ma ay parents am xaw ma dara si moom boole kook sama doom pour mu mën a dëkk ak moom. maa ko fayal inscription am actuellement nii maa leen di jox seen lekk maa leen di jox lépp yor leen heureusement xale bi nekk nit ku baax vraiment mook sama doom ñu am entente ñi ngi jàng affaire bi dina am suite parce que après dinañu ñëw vacances fii à Lyon dinaa wax Ndoye Bane mu am contact ak ñoom comme ça ñoom ci seen bopp ñu expliquer ko may ñaan tamit parents yi bu ñu bàyyeetee seen doom yi pour ñu ñëw fii ne dañuy jàng si ñu am ne leen dañoo am préinscription ak bourse ngir yàlla parents yi bu seen doom yi di ñëw nañuy wut as tuut jox leen ko ñu téye ko en cas xale bi bu amee problème mën koo jël utiliser ko en attendant muy régulariser sa situation c'est très important parce que xale yaa ngi fi di def naka su dul noonu muy góor muy jigéen c'est parce que conditions yi ñu ñëw di ko fi fekk ci moo metti bu leen yaakaar ne ñëw jàng ci Europe rek xale bi dafay ñëw rek tout est beau non fii déjà boo ñëwee la première chose à faire il faut s'inscrire les inscriptions maa ngi fayal sama doom bi inscription sciences juridiques 500 € laa ko fayal keneen ki 500 € laa ko fayal te fii boo dikkee ma wax leen lu leer soo dikkee la première chose bu ñu lay laaj ci xale mooy RIP xale bi yeneen démarche yu muy def yëpp même ba ci résidence bi nga xamante ne seen turam dafa war a nekk RIP lañ lay laaj man maa leen porter garantie RIP buñ ko amul te RIP fii pour nga am ko foog nga am domiciliation et tout ça pour nga door a mën a am RIP ñu xoolaat bu baax état Sénégal na xoolaat bu baax gouvernement Sénégal na xoolaat bu baax xale yi muy bàyyi ñuy jàng si nañuy am suivi ba ñu dalal xale yi ba ñu dugg ba jàng ba am fu ñu nekk ñu door leen a bàyyi parce que metti na si ñoom may ñaaxaat mais parents d'élèves yi nañuy am topp seen doom yi tamit di leen topp di xool ci lu ñu nekk di xool ci conditions yi ñu nekk ba xale bi ne leen alhamdulilah man kat maa ngi jàng am naa jàmm am naa salaam nga door a bàyyi te bu mu tax sax nga bàyyi toppal sa doom vraiment xale yi ñuy def ping pong consulat di ko sànni Sénégal fii di ko sànni fii war nañ ko xoolaat vraiment metti na trop ci ñoom. xawma affaires étrangères xawma direction des bourses xawma enseignement supérieur xawma éducation nationale xawma direction des bourses xawma ban la ci ñiy toppatoo xale yi si yéen mais loolu da nga ko fiy dégg ñu ne ñun ñu nekk Égypte suñu bourse boobu ba léegi 6 mois jotuñu si ñun ñu nekk fële Russie suñu bourse jotuñu si ñu nekk Pologne suñu bourse jotuñu si ñëpp da ngay dégg gars yi di casse tout da ngay dégg ñuy casse tout le temps man de li ma mën a wax mooy daam bi xam naa dina bari ñu ko gërëm tey gis nga lii mu wax nii wala ngay xam ne bari na fa nga c'est-à-dire nga pare bay déglu 157 bari na ñoo xamante ne ji ci nii la ñuy sànkoo ñi am possibilité ñooy ñibbisiwaat ñi ko amul des fa ñeneen ñi après dugg ci yeneen nag la ñu mën a yem mais en tout cas kaay ñu jox la sac bi nga yóbbul ñu ko Lyon waaw ndax nga mën a ñu toog la nga jàng sac bii nii xamoo lu ne ci sac waaw nga yore sac rek jëm Lyon waaw wala jël sac bi yóbbul ñu ko Marseille waaw nga fekk fa màggal mu yàq moo xam ne góor lay wër nga doon xale bu ndaw dem yàq sa àdduna après mi ngi noonu de ñii am na bourse yoo xam ne boo ko joxee nit étudiant yaa ngi commencé réagir am na bourse yoo xam ne jox ko nit du pour jàppale ko pour sànki ji ko la nañ leen di accompagner moo tax ma ne xaw ma ñuy may bourse may ko ci condition yu leer xaw ma kuy toppatoo loolu xaw ma affaires étrangères xaw ma enseignement supérieur xaw ma éducation nationale xaw ma direction des bourses xaw ma ban la ci mais ñeent yooyu moom mënu cee génn non du ci génn man sama boss maire bu Dakar am ko joxoon mais xam nga dañ koy lijjanti seeni kii circuit administratif bi ba nga jote ci mi ngi noonu mais ñoom daal interpellé nañ leen dëgg la fu ñu tëjee waa kii de ab soldat la bu amoon soxna am ak moom doom mais xam nga soo fasee rek ñu daan dagg di ko jox ndaw si pour mu dundal ci xale bi waaw loolu am na waaye loolu mooy pension bi waaw dafa am fu mu war a yem ndax xale ba bu majeure xale ba am na 23 ans ba léegi ñu ngi koy dagg te moom ndaw sa tas nañu ndaw saa nga cëb sëyam góor gi mi ngi ci ab sëyam retraité na
nee na mu Ndoye Bane góor militaire bu retraité xam nga ni muy demee. depuis xaw ma ñaata at ñi ngi may dagg. 10 000 francs. dima ko dagg te fi man mi versé wuñu ko xale bi. versé wuñ ma ko liñ may dagg laa bëgg a xam fu mu ne ñu jën ma ko jox. xam ndax comprendre nga. xale bi doom ja am na 23 ans. waaw mook jabar ji dañoo tasoon xale ba am na 23 ans dañ ko doon dagg di ko jox xale bi. léegi xale bi majeur la am na 23 ans yaay jàng ca sëyam góor gi am na soxnaam ñu ngay sëy mais waa ji toujours pension am dañ ciy dagg 10 000 di ko pension alimentaire su ma juum à partir de 18 ans waratuñ ko jël. lan daan dagg nag ñi ngi koy dagg ba tey. waaw léegi nag nee na ay at ak nit ñi ko koy dagg te mënu ci jot. est-ce que loolu pension alimentaire la. non pension pour xale bi waaw. xaw ma lu mu doon. mais daal lan daan dagg pour xale bi ba léegi ñu ngi koy dagg góor gi. te góor gi dem na ba retraité fi mu ne ñu ngi ko di ko dagg. te nee na loolu ñu ko dagg lépp. ut fuñ ko bloqué joxuñu ko xale bi. joxuñu ko yaayee xale bi joxuñu ko moom. la bëgg ñu jox ko yëfam te arrêté dagg bi. ah mais moom dafa war a bind. bind na nee na bind na yéeg na wàcc na munu ci dara. ah dafa war a léegi moom moo wax ni. moom lan la gendarme la wala. militaire la bu retraité. waaw ñu déglu ko. waaw ñu déglu ko wax jox ñu. sama caporal chef El Hadj Malick Ndiaye. sama j'ai un problème. avec ma femme on est divorcé depuis 94. bu ñu divorcé ñu dem tribunal ñu fay pension alimentaire. bon pension alimentaire ñu ne 10 000 francs la joxe par mois. bon ma joxe ma daan jël sama di ko jox mais place bi xaw fu mu dugg ba ñu koy coupé à la source. moi j'ai pas le papier. léegi nag ñu koy coupé ñu ma ko coupé ba léegi l'enfant là xale bi il a 24 ans am na 24 ans actuellement ñaar fukki at ak ñeent ñu ngi sama kër depuis yaayam dafa dem Italie depuis 2009 léegi nag dañ may coupé chaque fin de mois ñu may coupé à la source trésor public mu ngi koy jël moom du ko jël ma du ma ko jël ma dem fa di ko rel ñu ma 4 ans yi la ñu mën a fay 4 ans yi di seet dama koy perte ñoom damay dem tribunal déclaré ko il faut que papier bu wane woon nii xaw ma ko moom amu ko man daf ma réer xaw na fa la dugg ñoom ñu xool ba sax gisuñu ko mais de presque 3 ans maa ngi si daw sonn ba léegi mënu ma fexe ba jël sama xaalis donc ku ma si jàppale ñu jox ma sama xaalis au moins te ñoom ñu ne ma bu ñu ma fay 4 ans di seet dama koy perte am na presque 7 ans mais 4 ans lañ ma fay 3 ans yi dama koy perte ba mois bii passé nii mois bi ñu nekk ñu coupé nañ ma 10 000 francs dafa metti borom njaboot ci ancien métier bu retraité na ma si jàppale merci beaucoup. d'accord comprendre naa waaw. te xale bi mi ngi këram fi mu nii moom. moom moo yor xale bi. waaw moom moo yor actuellement xale bi yaay xale bi tukki na. ma ngay sëy Italie. waaw. lañ ko daan dagg ba léegi moom lañ koy dagg. 7 ans ngi nii ñu ko koy dagg. dem na ba lijjanti ñu ne ko. ñu ne ko kaay ñu fay la 4 ans 4 ans yi. fayaguñ ko 4 ans yi. waaye 3 ans yi da ko nar a ñàkk. waaw mais bon 7 ans lañ ko war a fay. te mu téemoo téye ci 4 ans yi dàqaat dinañ. waaw da ngay téye 4 ans yi 480 000 la. moo gën 2 ci Lora de. ah waaw un tiers. moo gën waaw moo gën 2 ci Lora. léegi moom na lijjanti loolu. ah te 480 000 am. waaw di lijjanti dana ko mën a permettre sax mu am fond de roulement pour lijjanti yi yenn documents. xale bee ko moom na ko jox xale bi. waaw non boo déggee li ma la wax mooy tey boo ko encaissé. bu waree yéeg wàcc dem tribunal wala mu yéeg wala mu wàcc xale ba moom ba mu amee 18 ans la wàccoog moom ci li may sama xel bu gàtt. mais mu jël xaalis boobu téye ko lijjanti leneen. ah non non xel loolu laa koy xelal. waaw xale baa ngi comme nangu nañ ko koo jox c'est-à-dire ñi nangoo joxe xam nañ def nañ erreur. waaw léegi yow kay dëggal ci di ba pare soo yuutu leneen. te muy dëgg sama benn grand bu tudd Samba Ba. Samba Ba mooy directeur école 1 Pire. dañu toogoon ci benn manifestation ñu gis ñetti booy yi am ay 22 ans 25 ans yooyu. genre ay karatéka yooyu di def seen démonstration yooyu quoi. mu gis booy niñ keenee. di péré di kii mu woo ko ma ni ma booy mun ma gis nga ñett ñii. imaginer nga nekkoon seen bàyyi te xëyuñu gontuñu lan moo leen di dundal. ma pose jëlaat question bi ma xoolaat li ma wax. ñett mun ma xooloon ñetti ponkal yii nga xam ne entraîné lekk naan te xëyuñu gontuñu soo leen yoree sa biir kër. mun ma yàlla boo retraité. yàllaa leen yor soo moytuwul. yàllaa leen yor. booy yàllaa leen yor. booy ma. Boubacar wax na wax yàllaa leen yor booy coob rek la ñuy def. yàllaa leen yor Ndoye. waaw. yow ku la gis xam ni coob rek ngay def. waaw man nga dëgg de wax nga dëgg. coob rek ngay def waaw mais remercier waatal ma maire beñe xéwal. mais lii kenn musu koo gis. Mariama Thioune maire bi beñe yu mu ñu yónnee nii. waaw. non maire bi tamit tey waxuñu ñu teg ci jus. waaw di ko gërëm bu baax di ko sant maire Mariama Thioune. waaw doon ñu yónnee ay jus ak ay kii mi ngi nekk Sicap Liberté 3. village numéro
2015. di ko gërëm. di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax jërëjëf mère Mariama Thioune. merci beaucoup mooy defar bañ a ngénte yeeg. lii moo tax olof ne pour wax du gërëm ñamu daaw. waaw. tonton Pierrot indi lu leen fi woon ndékki. waaw. non mais tonton Pierrot indi loolu nañu fi ndékki. mais tonton Pierrot. waxul woon jubóowuñu ak ñoom. waxul woon 900 millions la ñu waxoon. waaw mais 900 millions de ndekki la yónnee. bëgguñu 900 millions de xaalis liquide la ñu Seydou bëgg. Ba nee na wàllam ci beñe bi. Ndeye Dieynaba Seydou Ba keroog ñëw na fii wut si beñe bi. te beñe ba. démb daal ko bëggoon a wax. waaw moom moo sàcc lépp yóbbu ko samedi. moo yóbbu beñe ba yëpp. Dieynaba moo yóbbu beñe bi yëpp. lu ma la waxoon fii. xaaral ma jël sama mbuusu beñe. mais comme kii maire di bi wax man la may beñe bi. moom kon beñe bi du dem télé ba. salaamaaleykum du dem télé xaaral ma jël sama mbuusu beñe. ami jël mbuus ba képp nappe la ca newoon lépp ngay boole. Mariama Thioune yaa ngi yëngal kër gi sa bopp. Binta Diallo fi njëkk jël ñeenti beñe. waaw. yow nga ñëw jël ñetti beñe. léegi Dieynaba jël na keroog 9 beñe. Pulo du ma la may. non non lii mënuma ko maire bi man la may beñe yi. booy da nga bëgg ci beñe Mamadou Mohamed Ndiaye. booyee. da nga bëgg ci beñe. samay bëñ baaxul. non beñe yi moom problème bu bëñ amu ci. beñe yi daa nooy non nekk. ça dépend rek beñe suukar la bu bëñ yi. déedéet Boubacar. amul tax du ma lekk ndawal. waaw kilo bu ma lekk liibar bi ci bëñ yi lay des. bëñ yee bën. soxlaa bi ma doon dundee temps booy. nga wal ko kaay ma wax la. wal ko di ko lugu ma ndawal li waaw. dee ko muucu. la ko comme gars yi ni dëppoon. jeex na. déedéet jeexul Boubacar Diallo jeexagul. jalgati xibaar. ma ne. waaw jalgati xibaar mooy ñëw.